la géej ndey pikir la ci doom dos ba yegg si na xoolal yow yaa nu sagal Macky la teral ba mu neex te yaa nu teral 8 mars la dama ni 8 mars la Dabel ku la jàpp ko gore 8 mars la. waaw man mii maay maire Dabel Yeumbeul Sud conseil communiqué social. waaw man de social laa xam yore sama mbootaay bi fanweeri at ak juróom bi mu leen yoree fanweeri at ak juróom ñun xamuñu politique Macky Sall moo ñu tax a politique social rek la ñu xam te fi mu nekk ne jigéen ñi jàmbaar ñoo fi nekk jigéen ñi talaatay ndeer bu ñu nee tey mbootaay saabu mënul fóot boppam waaye mun naa wax mbootaay bu nekk fii jafe na ci Sénégal fanweeri at ak juróom nga toog ba heure bi suur bu nekk 5 suur bu nekk ngeen toog di tegg xaas bu toll nii defe naa jafe na waaye nag ay jàmbaar yaa ngi nii ay góor yaa ngi nii te ñun li ñuy dox social bi ñuy dox tam suñu biir ak ñeneen la ñuy jàppale ndax tey da ngeen di xool da ngeen di seen nag da ngeen di xool tey fi ñu nekk ni jigéen ñi néew doole ñoo fi nekk ñu bëgg a dimbali seen i njaboot natt buñ ko teggee duñ ko def fenn bu dul dajale ko jënd ko ay kër lu amul seede baaxul Aïssata Dia Kër Massar député defe naa jaay nañu fukki kër ak benn premièrement bi deuxième bi ku tudd Gayel Diallo jaay nañu fukki kër ak ñett muy nekk ñaar fukki kër ak juróom muy jigéen ñi fi toog bu ñu paree dañuy jël parole ku nekk xam ne jël nga am nga kër deuxièmement tam seeni jabar seeni doom bu ñu bëggee am jabar mun am ci natt bi ci lay génne mun nañ ko wax ndax ku nekk sa jabar boo bëggee am goro dañ lay tegal 500000 lebal la 500000 nga sa doom mun a takk jabar am lu mu ci liggéey mun a bàyyi ko ci kër gi waaye nag dañuy def kii nag buwaanaa la ñuy def defuñu xew dañ lay may nga ñëw bis bu la yàlla may xew ñu langale langa bu riis amul ndeyale amul magale natt bi amu ko ñun loolu la ñu dund li may wax ci kanam mbooloo laa ko wax waxuma ngir sama bopp ñoom ñooy gor man mi dëkk fii tey defe na avant Macky Sall maa ngi sama juróomi kër boobu xaw ma Macky Sall xaw ma tam procès jël ci état bu du ci Mariam Sarr am na wala amul procès yi fi jàll yëpp gisuma benn procès bu ñëw Yeumbeul Sud lañ ko jox Mariam Sarr la ñu xam ne rek seddoo nañu liggéey nañu bu ko weesu xaaruñu jaar dekkal ngor moo ñu jox 3 millions am na wala amul lu amul seede baaxul 3 millions mooy dem fii tey ku nekk sedd nga fukki junni ak benn ak lan juróomi téeméer loolu sa cadeau la yaa ko moom bale procès baa ngi dox dañuy leble 250000 leble 500000 leble ba 1 million ci la yem li mbootaay bi moo ko moom kon mbootaay bi man mënuma wax ñoom ñoo war a wax sax damay xam ne tey 8 mars bi moo ma tax tey jëndal sama waa mbootaay bi pour ni am lu ñu mun a demee man xaaruma ci état xaaruma ci kenn man mi nekk ak ñoom maa war a takk sama ndigg ba dëgër ànd ak ñoom jàppale leen jàppale seen i morom ñi nekkul fii tam ak yeneen mbootaay yi bokkul sama mbootaay maa ngi financé yeneen mbootaay ñëpp mun nañ ko seede mbootaay bu taxaw mun naa la may 300000 bu ko weesoo def xam ma buñ ko weddee am na ñi ko seede Kumba Jaam mi mun na seede su ma xamee dangaa bëgg a taxaw mun a jël sama xaalis bopp may la 300000 nga lale sa leget loolu cadeau la pour nga def procès mun a jàppale jigéen ñi bàyyi banque yi moom anduma ci te fii laa ko waxee ànduñu ci ndax dañoo sonal jigéen ñi jigéen bu nekk tey jaay li nga amoon yëpp bu dee lal ni nga jaay ko fay bu dee da nga amoon place nga jaay fay ñun nanguwuñ ko loolu banque yëpp heure bu may kopp kees ñoom ñëpp fii la ñu daje ñëpp mun nañ ma seede jël nañ fii sama mbootaay yóbbu ko ba ci àll bi def foofu di wone ñii ne Dabel ñoo ko doon financement di ko am bu mu am lu mu am amul dem naa ba ci moom ñëw ñu ne dañoo bëggoon am mbooloo moo tax ñu wax ko am na wala amul tey ñun ñu ngi fii di liggéey suñu biir daal lu ko guddal lu ko gàttal jigéen ñi jàmbar yaa ngi ni barke alxuraan karim dañuy leble ñi nga xam ne bokkuñu ci mbootaay bi 1 million bu dul dëgg rek nañu wax du dëgg dañuy leble ñi nga xam ne ñu am joom di bëgg a liggéey ñi lebal leen 500000 ñi dem liggéey waaye bëgguñu xale buy tukki dañoo bëgg xale yëpp nañ toog fii liggéey fii loolu la ñuy liggéey sama xol dafa fees mënuma wax ndax ñoom rek ñoo war a wax Macky Sall na dama koy sant di ko gërëm moo ma dugal ci politique heure bu président jeexalee man Dabel bàyyi naa politique ndax politique bi ma ni may gisee ni may liggéey ak politique lu muy liggéey xaw ma ko man damaa bëgg dimbali jàppale social waaye li ma gis ci politique
Macky Sall lu mu bëgg ak li ma bëgg ak ñeneen lu bëgg bokkuñu ndimbalante moo fi war a nekk ku jiit nga xam ne yàlla jiital na da nga koy puus mu am puus sa morom am ñaari mbootaay boo xam ne ñeenti téeméer la ak juróom ñetti fukk bu manqué ñaar événement naar yi defe naa boobu sos nañu mbootaay bi ñii jóg war Mauritanie moo indi natt bi sax dañoo ñëw ñu wutal leen luwaas boobu 2500 luwaas sax boobu yëmbul melul ni ñu fay leen 2 mois 3 mois bu ñu paree ñaari weer. loolu la ñuy ñëw sax maanaam lan moo la inspiré ba nga créé nag. waaw ñu jógee événement naar yi ñu amoon problème ñu réew fu leen ñu ñibbisi ñu dëkk fii ci yombal la ñu defoon 100 francs ñu natt ñu dem ba 200 francs di ko natt di leen fay luwaas di leen fayal luwaas bu weer dee ñaari weer ñetti weer bu ñu paree ñu dindi ko defaat beneen bañ tey ñu ngi ci téeméeri junni am na bu am 1 million na loolu xale góor yi la seeni doom ñi juddul woon judd nañu tey ku mel ne ñoom Mor Talla bu ñu déggee dañuy wax li maire Dabel wax dëgg la Mor Talla boo na tukki te du tukki mu ngi yor ay masingam di dimbali néew doole xale yu ndaw yi di leen jàppale ku mel ne Abdou Fall Tayor mu ngi fii tey jàmbaar la mu ngi jàppale ñeneen ku mel ne Talla Thiam tëgg alhamdulilah ñu ngi ci mbootaay bi ñu ngi jàppale ñeneen di jaay or ak ñeneen mënu ma tudd ñëpp ñii mun naa la wax ci yombal sit ñi ma xam ne maa ngi liggéey ak ñoom jigéen jàmbaar yaa ngi ni daal li ma bëgg nii jàppale sama jigéen Macky Sall bu xamoon lan moo xam na fi sax ndax yendu na ci kër gi xam na yor na mbootaay bi bu fekkoon mënoon na ma gëstu jàppale jigéen ñi bu dul sama mbootaay jigéen ñi fi nekk ma tegal ko bindal ko mbootaay yi fi nekk billahi wala du perte yombal sit ndax ay jàmbaar yaa ngi ci yombal sit su ma tuddee tur damay jum bàyyi ñii tudd ñi bàyyi ñi mbootaay yi bari na te ñu bari nag seede naa leen finance naa leen banque yu bari duggoon naa ci li leen financé maa leen tere banque léegi sama mbootaay laa leen di financé boo ñëw fee fukki fan ak benn di nga fekk fi financement di joxe ay jigéen jàmbaar ay millions billahi wallahi financement bi amul joxe kayit amul joxe identité amul garantie ñun dañu xam ne jigéen bu liggéey jàmbaar ñi xam ne yow liggéey kan nga dañoo bëgg nga jënd nga sa kër tabax nga sa kër mu ngi fay luwaas te fii nga ko jëlee dañ lay lebal million pour nga mun a yeggale beneen yeneen néeg ci wetam bu nga am loo mun a fayaat ñun loolu la ñuy dund ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di lebal te bokkuñu fii wax dëgg dañu bëgg ñu am comme suñu mbootaay bi waaye financement mu ngi fii ñun mosuñu jël état bu du ci Mariam Sarr fonds public kooku moo ñu mus a dimbali jox ñu seesi jox ñu ay mbasang jox ñu ay cin financement ci la ñu gëj a am financement bi ñu gis man Dabel boobu ba léegi nag man tam damay jàng ci ñoom di def sama financement bopp tey man maa ngi leb lay million di leb lay 500000 mbootaay baa ngi ne yàlla mi ma tim du ma sos sama natt te Macky Sall xam ne man Dabel xel la man li ma nekk ci yombal mbootaay bi amul ci Sénégal mun naa wax amul ci Sénégal boo amee Sénégal bariwul fanweeri at ak juróom jigéen ñi toog fi ba seen doom yi juddu tey bokk ci natt bi di tegg 1 million fii ci natt bi laa ko gisee di sant yàlla na sant sama ñaari waajur moo ko ñaanoon fii ci mbootaay bi ni bul dellu ginnaaw dimbali say néew doole yi boobu man ñaari néeg laa fi dëkkoon jàkkaarloog marché bi am ma sos mbootaay am benn jigéen neen waa kii boo yore suñu mbootaay est-ce que mun na ko yore ñaari néeg est-ce que mun na ko yore ki ma doon wax tey bokkutu ci mbootaay bi te dana ko déglu ci li may wax fii tey maa ngi ci ñetti étage boobu xaw ma Macky Sall maa ngi ci juróom benn kër tey am na ñi nga xam ne sax damaa bokk ñoom dama leen may kër tabaxal leen may leen kii mun na ma seede yàlla xam na ko yonent ji kon ñun dañoo war a dimbalante loo fi mun am fii nga koy bàyyi xamal jamono day jeex waaye jëf du jeex sama mbootaay bi li ma am doole tey yàlla ak ñoom la mosuma dugg ci biir xotti mbubb fanweeri junni ndax dama ànd ak ñi néew doole su ma xottee mbubb toog tey damay génn léegi dem riñu moo tax ma sol li bu doon loolu wallaay sol du ma sol li nga xam ne ma leen gën wala ma wane man maay kan déedéet ñii ñooy kan ñii ñooy nit ñii ñooy dekkal ngor ñii ñooy jàmbaar su ma waxee damay bëgg sama xol day fees damay bëgg jooy ndax jàmbaar lañu ku neewoon doole tey ñu nee wala doole ci natt bi am nga kër tabax nga yaa ngi fay ko luwaas lay la 8 mars ñëw nga di ñu sargal lii moo ma neex tàccu leen li fekke leen li Dabel ba 8 mars dafa ñëw nga ñuy sagal waaye nag Dabel ba mu neex ma kenn du ma tere Dabel yaa ñu jox jom way Samba 8 mars dafa ñëw Dabel ba mu neex ma kenn du ma waay ni Dabel
ba nga ma fale ba tey fooli woo ma Dabel ba mu neex ma kenn dum e waay nii Dabel ba nga ma fale ba tey fooli woo ma mère Dabel yaanu tax a ñeme ay góor a ngi ay jàmbaar a ngi ñoo yore suñuy doom 8 mars la Dabel ku la jàpp fu gore xoolal ana Faan Mata ana Yaasin Jaal wal ma Joor Faal way wandeelu na ana Binta Maki 8 mars la sona gaañi 8 mars la Dabel ku la jàpp ku gore 8 mars la ci biir mbootaay gi presque ci ñu ko sos laa bokk ndax moom mooy président man maay présidente ma topp ci moom mbootaay gi yéen a ngi koy laaj sànq ci événement naar moo taxoon ñu sos ko événement naar yi dafa am ñu rapatrié woon ñu ñibbisi fii ñëw fekk ñu fi booba fii ay sancaan la rek ñu ñëw xaw a doy waar tuuti daal ñu bëgg leen boole ci suñu bopp ñu kii leen ñu bëgg leen boole ci suñu bopp ñu ne nañ leen def mbootaay ndax ñoom ñuy ñëw di ñu fekk si ndax li ñu dund ñu xaw koo fàtte looloo waral sos mbootaay gi ñu sos ko di def 100 francs di ko nat ba ñu mujj dem ci 200 ba dem ci 500 ba tey ñu ngi ci 5 jours yu ne 2000 francs moom la ñuy natt dajale ko muy 500000 ñu teggil kenn. ñaar fukki at ak juróom maa ngi ko bokk ci mbootaay gi mu sori lool waaye damay ñaan ñëw ndax Dabel lu ñu soxla mi ngi ciy jàppale bëgg nañu ñu jox ay projet ñuy liggéey boo amee soxla boo ñëwee mu teggil la sa natt nga dem jox sa doom mango bi sa magasin defar ba mu baax ñun nag xam nga lu ñu bëggam Macky Sall jàppale ñu rek ñun takku liggéey rek lan xam ànd ak Dabel ñun Macky ban ko bëggee ba tey rek duñ ko mas a bañ fu nu Dabel yóbbu ci Macky rek dañuy dem ba mu neex ndax moo ñu ko jaral ndax Dabel bëgg na Macky ñun bëgg nañ Macky ñu loo bëgg nag mu jàppale ñu jàppale waa mbootaay gi jàppale Dabel ñëpp jàppale ñu liggéey jox ñu ay financement bu ñuy ñëw sànni Jamra la woon bu ñuy ñëw saabu yi jar fukk ak ñaar lan daan sànni ak ñaar fukk ku teggi am 2000 natt bu mag bii ñu natt tey ba mu doon 450000 ñaari junni la woon ñeen fukk lan ko daan natt ku teggi am ñaari junni ba yàlla def tey ku teggi tey am 450000 juróomi fan yu ne mais Dabel nag ñu koy ñaanal yàlla di ñaanal yàlla waa mbootaay gi yëpp yàlla na dund ba sunu njaboot gi dunu yóbbu Màkka ci barke yonent bi te àndam bi nag yàgg lool nag te sax ak gudd fan gu ànd ak wér. bu nit ñi ne diw moo baax na fekk mbokk yee ko wax ñun mbokk honorable Dabel nag dëgg yàlla xeebuñ ko jéppiwuñ ko macha allah lépp lu war ci diggante moom ak ay mbokkam avant politique nit ak mbokkam la lu war ci diggante moom ak ay mbokkam mu ngi koy def mu ngi koy jëfe macha allah kon dañuy kontaan ci loolu di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak lu mu am ren bu déwénee yàlla na ko yàlla may lu ko ëpp yàlla boole ñu ko ci barke Seydina Muhammad. sama diggante ñi xam nga loo wax ca ginnaaw nit day mel no da ngay sos waaye loo wax seen kanam nga xam gis nga kii toog doomam seen bu am doom man lañ ko tuddee mbootaay moo ñu boole borom këram mu nekk sama càmmiñ ak ñeneen gi samay turandoo ëpp na fukki turandoo ak juróom-ñeent am naa ko ci mbootaay bi ak samay famille ak lépp buñ ko xoolee lii famille bu rëy la diggante njëkk ak goro ak xarit ak doomu ndey man mënu ma wax ci ñii mënu ma wax ci ñoom ñii samay xarit rek samay doomu ndey ñi ma bokkal ndeeg baay ñoom laa gën a bokkal sama waajur bu jigéen amul doom bu góor ay doomi jigéen la am kër bi ma njëkkam moom laa jaay yóbbu ko mag xam na wala balaa muy gaañu sama yaay bu mu gaañoo fukki fan ak juróom sama famille nee naa génn kër gi xam nga nit buy wax dangay wax ñëpp seede ko sama famille nee na fukki fan ak juróom man sama yaay may na ma néeg dund ak dee nee na ma bu ma dee sax am nga fi ne kii moo ko mun a seede ak borom këram ak ñii bu mu gaañoo sama famille nee naa leen jox kër gi ma dem luwe ji sama kër baa ngi nii ci koñ bi moom laa njëkk ma toog dem fa waaye bàyyi la ma luwe pour li may dimbale mbootaay bi ku nekk ma wutal la kër ma dëkk ci kër gi weer bu dee may fay ñu ne ma déedéet loolu amul ndax dañ koy déglu li ñu tege dañ koy déglu mbootaay bi nañ teggi ay loxo yu bari jox ñi jëndal ko kër gi yàlla mi dar teewul ku am ñaanu waajur doo daanu fi ñu toogee di miraas li ma téye si xaalis mu mot li may war a jox ci kër gi mbootaay bi ñoo ma taxaw
ñi bëgg maa jëndal kër gi far man ma jëndal ko sama bopp ñii mënu ma leen fay yàlla rek moo leen mën a fay tey weesu nañu mbootaay ñun ay doomu ndey lañu ñu ngi yàkkamti 5 jours jot ba ñu ñëw fii ci kër gi tey maa ngi hôpital fee maa ngi jam ñaajo yore malade ñoom ñoo fi toog natt ko bu mu jeex ki du am benn problème man li ma am ci yombal mun naa wax ñi dëkkuñu fii yombal si rek am na jógee ba Jaxaay am na ñu nekk ba Tivaouane am na wala am ñu toog fi dem feneen man mi jóge ba Tëngéej ñëpp ñu ngi fii kon nga xam ne bu ñu woote fii la ñu woote nag yombal si ndax ku ànd ak man tey ci mbootaay bi da nga ànd ak Macky Sall ñi ànd ak Macky Sall ñoo fi nekk kenn du wax mbootaay Dabel àndul ak Macky Sall amul ndax ñoo ma dugal ci politique fi ma duggee ci politique am ñi ma woo ko tudd Basirou Diawara ñeen ma mère Dabel yoo lañu soxla yombal baara gay xam na bu dégloo dina ma tontu ñun dañoo bëgg nga ñoo jàppale ñu ma ne ci lan mun nga jàppale président Macky Sall xaw ma kii Ablaye Wade boobu mu ngi des fukki weer ak juróom ma ne ko man Macky Sall mooy sama président mu ne kooku du mos a nekk président sama portable sonné mooy firnde bi bu ma waxee dañ koy xam Basirou Diawara ñi ne ma bàyyi leen ma wuyu police bi ne bul wuyu man damay kii nee na wuyul ma wuyu téléphone bi ma daal di toogaat mu ne ma danaa la ñu jox kat te sa kër gi dañoo ñëw fekk muy seen na boobu ñu ngi mirage ma jënd kër gi dañoo bëgg a jox la 5 millions nga dem wuti luwaas am na wala amul kii rakkam la àndal ak Balla Seck yombal si Balla Seck mi nekk fii moom laa àndaloon ak rakku kii ñu teg 100 000 ñu ne ma task bi nga jël bi ngay ñëw ma ne ko man yéen ma jël si sama kër fayu ma benn task ñaar ñi ma jël si ñoo ko fay ma jël 100 000 am na ñu ma fekkoon ñu bokkul ni ñoom ma séddale ba des 15 000 ma indil ko mbootaay bi ci léegi si Farba Senghor ñëw fii fekk ma fii nee na ma loo soxla ñu defal la ko loo bëgg ñu defal la ko nga ñoo jàppale Ablaye Wade man ne bu ngeen mu ne naan ndox Pikine bi ba yombal si man ma ànd ak yéen te man nag lenn laa leen di xamal man nag ciment laa benn leen laay tooy Macky Sall rek laa xam moom laa gëm te dina nekk président bu teggiwul tànkam dina nekk président Macky Sall ñu ne du mus a nekk ma ne wóor na yàlla tey laa koy waat musuma bëgg a waat ci politique Macky Sall dina nekk président kon nag sant yàlla war na jàmm man fi ma jaaree président Macky Sall maa ko bëggal sama bopp musuma politique boo laajee kii Papa Ndiaye Thierno Ndiaye ñoom ñëpp ñoo ne fii sama kër avant Macky Sall di ñëw amul ku fi ñëwul sama kër gi man Macky Sall laa gëm Macky bu paree tey ma bàyyi politique te dana am deuxième mandat bi dana ko am bu ci yàlla andee loolu moom man maa ko wax fii da ngeen ñu wax fi ñu waxaat ko waaw Racky Diallo xoolal ñu bëri ñu ngi fii am na ñi ma woo fi te woo ma mbootaay bi yëpp am na dëkkandoo ñi ma woo ma jox leen ay mbubb te bokkuñu ci mbootaay bi ndax balaa nga ne mbootaay nga wax fi nga dëkk su ma yuukoo balaa mbootaay bi ñëw samay dëkkandoo ñooy njëkk a ñëw am na ñu fi nekk tey bokkuñu ci mbootaay jox naa leen ay mbubb yaa ngi may dëgg ñi bokku ci mbootaay woo naa leen jox naa leen ay mbubb ndax bu ma yuukoo tey ñoom ñooy njëkk a yëg ci man mbootaay bi samay kóllër dañ waaye sori na am na jege am na ñu sori samay dëkkandoo yi dañoo jege ak man lu ma am balaa may séddale ñoom laay njëkk séddale ndax politique day jeex sama diggante ak ñoom du jeex jigéen yi nañu góorgóorlu ñan jàppalante bokk ndey bokk baay ku tane sa morom nga jàppale ko xam nga 8 mars bu ñu wax 8 mars muy jigéen nañu jàppalante jigéen dafa war a jàppale morom jigéenam Dabel te bu tane na wone ay moromam jàppale leen keneen bu tane keneen da ko wone te Fatou Diatta tam ki ñëw ki nga xam ne ministre bi ñëw am nañ ci moom yaakaar xale la waaye jàmbaar la de li ñu gis ci moom ak li ñu dégg muy wax am nañu yaakaar dina jàppale jigéen ñi man nag toog naa ci te naa ko waxaat fii tam jiituma Kër Massar du yàgg-yàgg ba ma jiitu Kër Massar danaa jàppale Kër Massar li ma mun dinaa ci jàpp département bi deuxièmement du yàgg-yàgg ba ma jël ci moom financement sama financement bi doy na ma sëkk ak barke waaye na jàppale jigéen ñi nag nañu gëstu jigéen ñi bëgg naa première dame nu mu jàppale ñu ngi jàppale sax ci kaw ak suuf yëpp mu ngi jàppale première dame kenn du ko fàtt dañoo bëgg première dame na jàppal département bu bees bi nga xam ne jigéen yi talaatay ndeer gisaguñu seen bopp jeunes yi gisaguñu seen bopp ay xale góor yaa ngi fi di liggéey ay jàmbaar ay góor nañ jàppale xale yi liggéey xale yi bu ñu liggéey maire yi noppalu dañoo bëgg xale yi nañu liggéey nañu jàppale président Macky Sall na ma jàppal ci ndaw département Kër Massar loolu rek laa bëgg li may tàggu daal di sant yàlla di sant sama waa mbootaay bi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di leen sant yéen tam
yàlla ngeen yàggat fii wér yàlla na leen yàlla jàppale seen liggéey bi yàlla na jëm kanam Macky Sall yàlla na am deuxième mandat bu ñu toog ba koy toog di ko waxtaane bu boobaa na ngeen ñëw fi suba teel bu gañee na ngeen fi ñëw maa leen di takkal médaille bu ñëpp di ko wax. ni borom télé na loxo yi daje ñun 8 mars daal la ñu wax na loxo yi daje Macky Sall dala teral waaye tamit da ñoo teral waay dabel ba mu neex ma kenn du ma tere